cheikh bi ki neena ndax dina dagan jigen jo xamne borom keureum mesela dafa sante diallo wala mu sante fum nim ko waxe benen sante da ñu nan madame diallo wala yu deme non ñu ndax lolu dagan na alhamdulillah di askane jigen ci borom keureum diko wax madame nangam jël sante je keur ya lolu adala jo xamne ada ji wañewul dara la nax lor neeku ci mo ñi wo ci yeen ji mu wuyo sante jekkam ben la ñi japp ne lola teggul ci aw yoon dañu japp ne lolu ak askano kudul bayam la te bokku tek lolu nak askano kudul bayam moy mo chance aw santam chance ay way jurum wax ne diw sangam moy bayam dari def lolé ci ay kayitam ku def lolou mom askano nga kudul sa baye su boba hadith ba day dadi dal soko way li nak adala bo xane soppul dara ka don baye moy bayam sante wam santon non la sante ba tay deug deug way rek dañ koy askanale sante jeukaram ngir ak bolo go xane gu dox sen digante la ak benno ta lolou man na rafetal sax digante ñaari way de jonté wallahu ta'ala a'lam.